Hi guys, and welcome back to my channel. Today I'm going to talk about the difference between tell, say, talk and speak. daleen jàmm baax a baax ci seen njàngum anglais tey li leen tey mooy verbe yi nga xam ne si verbe de communication ci anglais ñu naan ko tell, say, talk, speak. ñoom nag dañoo xaw a nuroo ay maanaa léegi li ñu firi dañoo xaw a nuroo waaye tamit bokkuñu moo tax des fois ñi jàng français wala francophone dañ koy xawar di jaawale di nga xam fan la ñu war a utiliser speak, tell wala say. donc moo leen bëgg a leeral tey. léegi dañ koy xaaj ñaari catégorie to tell ak to say ñoom ñaar ñëpp ñu ngi firi ci français le verbe dire, ok. bu dee to talk ak to speak ñoom ñaar ñëpp verbe parler lañuy firi. léegi bu ñu demee ci tell ñu ngi koy utiliser booy jox nit information dafa information booy wax nit wala looy wax nit boobaa tell ngay jëfandikoo moo tax toujours dafay am complément d'objet direct, ok. You tell someone, ok. You tell someone des fois ñu naan tell me, ok. You tell me, I tell you, ok. yu demee noonu léegi moo tax dafay am complément d'objet direct, ok. You tell someone. masalan tell me what do you want, tell me what do you want, wax ma li nga bëgg. mii gi boo xoolee moom mooy complément bi, ok. beneen misaal mooy my father told me not to go out. My father told me not to go out. sama papa wax na ma pour ma bañ a wax wala waxoon na ma pour ma bañ a génn ci biti, ok. léegi li ñu bëgg a leeral tamit verbe to tell verbe irrégulier yi ci la bokk ci anglais, donc moo tax to tell told lay ñëwee. moo tax mu ne my father told me, ok, not to go out. beneen misaal mooy lan can you tell my mother I'm leaving tomorrow. Can you tell my mother I'm leaving tomorrow. ndax mën ngaa wax sama yaay suba laay dem, ok. léegi loolu moo aju ci to tell. léegi bu dee say to say ba tey dire lay firi mais li leen wute rek mooy que ne fekkante ne say dafa bëgg am complément boobaa doo wax say me kenn du ko wax mais mën nga ne say to me, ok. so you told me but you said to me. You told me but you said to me. boobaa moo fi ñëwee. léegi mën na jël misaal masala nga ne say something waxal dara, ok. wala nga defa nga ne what did you say. What did you say lan nga wax. What did you say lan nga wax, ok. beneen misaal mooy I always say thank you to waitress. I always say thank you to waitress. mooy lan bi set damay wax jërëjëf ci serveur yi boo demee restaurant ñooñ du fi liggéey mooy serveur yi quoi. waitress mooy ñu jigéen ñi boobaa waitress la ñuy ci anglais waitress, ok. loolu moo aju ci to say. léegi bu dee speak nee naa ak talk ñu ñaar ñëpp parler li ñu firi, ok. mais nag li la wutal rek mooy que ne fekkate da nga bëgg wax speak boobaa comme boo wax ci wàllum langue boobaa doo wax I talk English mais li nga xam mooy I speak English. I speak Wolof, I speak French, I speak Arabic waaye demee noonu waaye mënoo ne I talk English wala yu demee noonu, ok. léegi bu fekkante tamit ba tey speak nag moom lañu des fois moom lañu utiliser ci kii yu gën a bari maanaam moo gën a formel daal parce que bu dee talk moo gën a informel ci que to speak. des fois booy wax ci mbooloo ngay waxal ak yu bari wala des fois ci conférence boobaa booy wax li ngay utiliser mooy to speak. comme nga ne tomorrow I will speak at a conference. Tomorrow I will speak at a conference. suba dinaa wax ci benn conférence, ok. léegi bu fekkente ne talk nag to talk des fois boo utiliser mën nga ko jëfandikoo comme ngay waxtaan ak sa xarit rek wala yu demee noonu boobaa mën nga ko utiliser. wala da ngay waxtaan ak koo xam ne si xam nga ko daal boobaa to speak comme nga ne I talk to my friend. damay wax ak wala damay waxtaan ak
sama xarit. ok ba tey tamit to talk to speak ñoom ñaar ñoom moo bokk lem li ñu firi ba tey mën nga utiliser to speak to wala to speak with ba tey to talk to wala to talk with man nga ne I don't want to talk to you wala I don't want to speak to you bëgguma wax ak yow. ok I don't want to talk to you wala I don't speak to talk to you mooy loolu ñoom ñaar ñëpp bëgguma wax ak yow lay firi. donc ñoom ñaar ñëpp mën nañ des fois mën nga jëfandikoo ñoom ñaar ñëpp même sens bi mën naa bañ a soppeeku. donc kon loolu lañ loon tey di am yaakaar baax a baax ne leer na di lañ jox dig daje benn yoon ba di leen wax rek ngeen abonné seen chaîne bu ko defee du ngeen tardé benn leçon. ok guys, see you later, take care. Hi guys and welcome back to my channel.